chaque jour dañuy jël ñu gën a defar waaw dañuy defar waaw te ñu def ñu comme taalibe waaw Diakara ñu ngi koy ñaanal daal ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax léegi am ay kàddu yow wax ni moom moo la ko waxoon ni li nga bëgg a doon moom moo la koy def Ada loolu la bëgg waaw loolu doon tey jii di mbirum saayar quoi waaw mu koy wax sax fekk na xam naa du man waaw du man kon li ñuy wax rek ñun li ñuy wax dafa dëgg suñu te li ñuy wax dafa jógee suñu xol waaw te suñu borom mooy eggale lépp xam nañ ne yéene bi lépp a ngi mais incha allah rabbi suñu tànk duñ ko tegg mukk ba fuñ jëm si kàttan suñu borom. démb ñu xëy gis affiche Ada Fass Lac de Guiers 2 bu bëri leen xaar ñu ko combat bi ñenn ñi ne Ada ndax xam na ci waaw loolu sport la rek ak liggéey tey jii mooy suñu liggéey sport la amul lu dul sport amul mënul dépassé leen lu dul sport sport la li ñuy wax sport que le meilleur gagne waxuñu kii mooy gagné par la force dañ ne que le meilleur waaw que le meilleur gagne kon ñun si la ñu war a nekk dañ si nekk muy lan entraînement moo ñu war man bàyyi ma xel sama adversaire dama liggéey ba toll fii kon bu ma demee ba koy bàyyi xel rek mun naa ko ñàkk bañ a jël wala mun naa bàyyi làmb mais damay liggéey waaye ndax de liggéey rek moom mën a egsi fii si làmb te liggéey moom mën a may la mu bëgg a am te incha allah rabbi liggéey mooy may ndam te incha allah rabbi ma dinaa am ndam mais dinaa bett Sénégalais yu bëri incha allah rabbi dama ne dëgg ma xanaa dama ne combat bi yee man du ma machandil déedéet du ma mbër bi machandil quoi waaw du ma ndil mu jël rek arbitre di loxo dem waaw jël rek waaw damay bëri si quoi damay bëri si waaw dama xam ne man damay bëri si rek du ma défense offensive la damay attaqué man damay dem lu ma am jël damay dem wane sama bopp dëggal sama bopp incha allah. mais adversaire yi ñu doon déggal Ada Fass bari woon na tey nga ñëw jël Lac de Guiers la ma tax choix bi nekk Lac de Guiers. waaw da nga xam ne Lac champion la Lac tey jii boo xoolee làmb kenn daanu ko kon tey jii ba bëre ko daan ko tey jii kon li ñuy wax suñu li ñuy woote kon dana nekk si ñun daal moo tax ñu jël ko def si suñu kéemtulaay kattan te incha allah rabbi dinañ si ànd ak lépp ànd ak ñëpp liggéey ko waaj ko suñu borom suturaal bi incha allah. waaw moom mosuma doon favori te jéewuma doon favori ndax bu ñu la nee favori rek da ngay yaafus da ngay toog defe ne yaa mën waaw mais bu la joxul favori si li nga war a nekk di si nekk te gëm nañ ne incha allah rabbi dañ si nekk bu baax a baax a baax a baax a baax waaw. waaw loolu day neex rek kon Ada du xeex mooy Ada day ñëw jàpp daan. waaw mais bu Ada bu amee adversaire bi xeex dina xeex ñëw rek jàpp daan te incha allah rabbi si kanam raw li bët ay am naa combat événement le 30 novembre kay nañ xam ne damay xeex wala du ma xeex man li may wax rek làmb ñun dañ si complet mais yàlla moo comme maa ngi soog gëm ne maa ngi soog am sama adversaire ñu ma doon am yëpp man maa leen mën waaw maa leen mën quoi maa leen mën mooy leen sama combat gis nga man ak ñoom du métti dama ñëw rek jàll mais bii dina neex dina yëngu te incha allah rabbi dem sëñ bi dafay jàpp yoon war a dem daal jël bëree ne raw jël bëree ngeen di gis dañuy jox kàddu gi suñu Fabé sa waay man dama mën si ponkal le jël bëree laa lay daal dañ ko waxee rek waaw dama mën si ponkal ñoom ñëpp seen kàddu waaw ñoom ñëpp seen kàddu rek day dugg ci kàddu sëriñ bi boobu jàngu ma waaw maa ngi boobu maa ngi jàng daara maa ngi si daara day ñëw waaw incha allah rabbi waaw ndax nag sëriñ loolu yëpp ndax sëriñ Baye dafa war a gëm-gëm la dalal rek sëriñ ak bi góorgóorlu loolu laa sama yéene suñu dalaa góorgóorlu nekk moo ba ñu may léegi lépp ade góorgóorlu mooy lépp waaw góorgóorlu mooy lépp te lu ñu wax rek sport alhamdulilah chaque jour nekk si ñun dañ si nekk dañ si nekk doon ëllëg suñu mag la moo jiitu si laaw waaw defal tey ji bu ñu bëreeg moom suñu fierté la waaw suñu fierté la waaw di ko jaajëfal tamit bu baax lu mu def ñëw bëreeg man waa nekk sama grand ñëw wàcc ñëw pour bëreeg man te mu daan ay champion di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. ok ñi ngi doon wax Eumeu Sène ñii di wax Sa Thiès ñii di wax Lac de Guiers say morom am nañu ko bëgg mënuñu ko am lan moo la may possibilité yi bëreeg grand yooyu. waaw sant yàlla rek ak rafet loxo xam nga rek set loxo waaw set loxo quoi set loxo xam nga tamit àdduna moom lu ñuy wax rek cër mooy lépp. te say mag moom boo nekk ak ñoom boo xoo ñoom ndax il faut sa loxo set te xam nañ ne suñu loxo set na waaw comme boog sport la rek lu muy wax chaque jour sport la sport la. ok fu Boy Niang réussirul
Tapha Tine réussir fa. bi Eumeu Sène réussir fa. bi la Modou Lo réussir fa est-ce que Ada mën na ko réussir ak bu ko réussir lan lay doon. bi lakkantaan la tey de boo demee géej lakkantaan boo demee géej lakkantaan bu la lakkee xam nga da ngay daw génn bi lakkantaan la te incha allah rabbi Modou waaw bëre ba woon bëre bu nga doon gis si man si combat bi mooy ñëw ba ca teere ba saas ak la ko wër nga gis ma bëre bëre bu xóot bu xóot xóot ki ngay bëreel naqari naa bëreel de waaw moo tax ñu war a bëre moom bëre bu xóot am nay secret de waaye bëre moom bëre bu xóot rek te du fooye bis bëre moom bëre bu xóot te dina lépp xale koy def lépp incha allah xale moo koy def lépp xale koy def incha allah ok dernier kàddu gi looy wax say supporter ak fii ngay waaje wala bitim réew ngay waaj waaw mooy loolu di waaj rek ndaxte moom mooy loolu ndax laamu ji moom dafa nekk si laamu suñu laamu bopp quoi waaw dañ ko waaj Aliou Seck samay mbokk Aliou Seck samay supporter Aliou Seck ñëpp te incha allah rabbi bii nii ngay gis leneen si man ndax gis ay kilifa yu mag ay mag dëgg nekk sama ginnaaw waaw incha allah rabbi xam nga combat bi nga am xam nga ko bu baax Modou daa ma fi ñu bëgg a jëm adversaire bi nga xam wala combat bi nga xam te yow combat bi lañ xam nañ adversaire bi xam nañ fi tamit fi ñu bëgg a jëm ñett la quoi ñett moo taxaw te daa ma fi ñu bëgg a jëm waaw kon il faut kii mu xaw mu pousse quoi dem jëli loolu incha allah nga gis ne bii mooy leeral taxal bii mooy leeral waaw bi may leer la waaw demi final final la waaw wala demi combat final waaw demi final bi il faut ñu rey Lamb demi ji final bi dem demi jëli final. final la demee il faut ñu rey demi final dem jëli final bi incha ay allah dernier kàddu bi waaw di jaajëfal ñëpp rek di jaajëfal Aba di jaajëfal kilifa yu ñu fekk ne kontaan nañ gis nañ taxawaay bi tamit quoi axlu lamb yëpp tamit kontaan nañ si taxawaay bi waaw di leen jaajëfal bu baax a baax ne Aba moom ku ko defal rek ñun la ko defal suñu lépp la waaw di leen jaajëfal bu baax ah mais boy nii nga def tas Ndakaaru Jaay Jóob moom rek la yittoo di nuyu bu baax sunu sëriñ Ada Kase billahi wallahi sunu jëwriñ maam Thierno ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ada Ndakaaroo ngi nii ñoom bu ñu la fi fekkee dañ lay sawar a nuyu li ko waral mooy suñu bu yàlla dafa super bàyyi fa confirmation bi mooy teel lii tuur boy yëkkati benn rôle jox yàlla yëg nga xale bi ki ko tuddee xale bi sëriñ bi lañ ko tuddee waaw mooy lépp de ndeysaan waaw mais lépp jàmm rek waaw lépp jàmm kay ah daan nga ndeysaan moo tax tey bu la fekkee toogal ni ci biir daa tàng toogal fi wax ci ndax ci Ahmadou Kara Mbacké Alaaji Makan yàlla def ci moom foral am na lu romb ba tey kan mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ci dimension bi muy wax ak xam-xam bi ko yàlla dégg du hasard tey ñu bàyyi Cheikh ko Ahmadou Kara Mbacké bàyyi ko ñu mu créé ci wàllu suñu seen jawaari ci PDD muy parti de la vérité pour le développement. naar li mu dimbali ci ndaw bàyyi leen ba gars yi pare bàyyi leen ba gars yi pare confirmation xanaa nee na moom bii moo ko def. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ni day toog biir këram di xam li xew ci réew mi ngir xam-xam bi yàlla def ci moom. la géewul ba waxoon Matabara Mbaye la waaja waxoon Matabara Mbaye ba mu nga liggéey Cheikh Anta Mbacké dama ne ko damaa bëgg kii lu mu bëggati na ko ci defal fukk ak ñaar waaye ñun weer bu jot Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yónnee lu fukk ak benn léegi Alaaji Saale dégg ñu ngi leen nuyu waaye Abakara ñu ngi lay wax jërëjëf baatu jërëjëf nag baat bu gàtt la waaye bu deful dara du ko dégg tey xoolal li fi mel Noreyni xam nga lan moo ko waral lii mbaax moo ko mën a maye du leneen lii yar moo ko mën a maye du leneen nit ñi fii kenn mënu leen a jël tey bu ñëpp bàyyi seen i itte Ndakaaru xat na jamono bi xat na itte yi bari na ñëpp bàyyi lépp xoolal fi baax bi toll ak na mu mel te démb la gënoon biir ñëpp bàyyi lépp ñëw fekk si Abakara yaram la moo ko waral Serigne Mbaye tey bu nu bàyyi lépp ñëw teew Abakara mi moo ko waral nit ku baax la nit ku yarul gis nga lijaan bii ni mu ko waxee loolu moo am boo ko gisee da koy respecté il est très respectueux moom Abakara bu bëgg Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo tax Aba sa bés bi yàlla sa dugg yi
sa bis bii yàlla na seetlu guy ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Serigne bi ñu ngi lay seedeel ni Abakara Serigne bi ñu ngi lay seedeel ni Abakara nit ku baax la. ñu ngi lay seedeel ni Abakara nit ku gore la. ñu ngi lay seedeel ni Abakara nit ku set wecc la mosuñu ko gis muy def naka sudul noonu. parce que yaakaar naa ne tey ñi nekk ci axlu lamb mën nañ ko seedee lamb kenn jëppiwu ko. Aba ñu ngi lay nuyu di la wax ne bëgg nañu noonu yi Serigne Mbaye ngi toog Sala Bigué wax na lépp sëñ Mor a ngi nii toog le grand mara taalibe Serigne Babacar Sy Malick góor gi ne woon bu mu rusuloon sama baay ku ma wàcc sama photo danaa la wuyu maa ngi lay nuyu Modou Roubé mi ngi toog Bambo la solution mi ngi toog Bambo la solution borom daaru mi ngi toog ma Abdou ñoom ñëpp a ngi toog sëñ Fallou Mara waaw c'est ça la ressources humaine tey bu ñu naan ressources humaines li moo tax alaaj Sala Bigué bu nit teewut téeméeri dërëm mu doon téeméeri nit bu ci kenn ku ci nekk joxe la dërëm di nga am téeméeri dërëm di nga am téeméeri nit waaw ndax loolu mooy